mbokk yi asalaamaaleykum noo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision ci sunu tomb bii di tomb bi Serigne Touba yi ñoo am yéen ànd ci ak Baye Cheikh Abdourahmane ci njàngalem Serigne Abdourahmane mu sell mi di ngeen ko am samedi bu jot 20h incha allah ci weeru koor bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare te di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm ñu bëgg ànd ak yéen ci tombi Serigne Touba yi Serigne bi nee na alxuraan wàccam gu njëkk Touba la woon alxuraan moom ak wàccam gu njëkk nee na Touba la woon Serigne Alxaaji Mbàkke ibnu Serigne Moustapha Habsa yal na yàlla dolli koo gërëm te dolli gërëm ab liggéeyam nee na wax yu mel noonu dees koy gëm rek waaye juru di lijjanti ana nan moo tax mu wax ko ak lu tax mu wax loolee ndax sëriñ bi sax bu wax na ne yàlla xamal na ma lu njëkk xamuk doomu aadama ak lu njëkk binduk doomu aadama ndax sëriñ bi wax na loolu wax na ne yàlla xamal na ma lu njëkk xamuk doomu aadama te mooy allamanii maa kaana qablal xalqi man kaana lii bi karramin wa tilqi kon rek bay boo gëm rek te bañ a lijjanti an la moo tax mu wax ko waxi sëriñ bi ci ku mokkal alquran inna allazi laysa fii jawfi shay'an min alqurani kal bayti alqarib loolu ab hadiis la boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax nee na koo xam ne ab dënnam alquran nekku ca kon day mel ne rek néeg boo xam ne bu yaatu la lool waaye dara nekku fa du ko misaalee lool rek mu inna allazi laysa fii jawfi shay'an min alqurani kal baytil qarib am na yaari nit yoo xam ne dana mas a mokkal alquran ba bind kaamil biñ ñëwee ci sëriñ bi am na yaari yoo xam ne ñaari nit ñoo xam ne biñ mokkal alquran ba bind kaamil biñ ñëwee ci sëriñ bi jox ko dana leen bis ni ki tey bokkatoo leen ci gone yi bis ni ki tey moom ci mag ñi ngeen bokkatoo leen ci gone yi loolu rek moom day wane ne kon ak magante mi ngi takku ci rek ci def lu baax ak jege ngay jege seen borom kon loolu ci leen magante ci baatin wallahu a'lam yàlla rek moo xam waaye daal sëriñ bi moom firneel na ñooñu moom ne leen bokkatoo leen ci gone yi fii ne kon yéen ci mag ñi ba tey sëriñ bi nee na ku làq alquran làq na yëpp yiw làq nag mën nañoo jàpp rek mooy ak mokkal ba pare di ko taqoo ndax nee na koo xam ne mokkal na alxuraan ba pare taqoowu ko wala jàng ko kon kooku de ko mokkal rek ñu bokk ba àtte daanaka ñoo yem mooy wa allazi man shabbata fii walam yaltafita za amanin yakun fata inda zakodil akrami sëriñ bee ko wax ci gis bu xulóob ne képp ko sax maanaam képp ko xam ne sax na si taqu alquran di ko wattu ak di ko jàng ak kon day dana bokk ci tànni si borom yi gën a màgg yi gën a kawe dana ca bokk kon loolu moom lu baax a baax la moom moo ko la xam pare taqu ko moom di ko jàng baax na waaye nag nee dafa am juróom-ñaar maanaam 7 yoo xam ne bu nekkee ci doomu aadama bi du mën a taqu ak alquran di ko jàng juróom-ñaar yoo xam ne bu nekkee ci nit rek doo mën a taqu ak alquran di ko jàng waaye auzu billahi yàlla nañ ci yàlla musal ma zaadani indahu ashyaan tahaddu ila sabhan risala shaddat kullu man xurima juróom-ñaare mooy lan zanbun wa kibrun wa israarun ala llahi hubbu li dunia atimadan lil wara niama danful yaqini alladi zadat bariyati xan tawakkulin wabtidaan tarkul xutima juróom-ñaari mooy bàkkaar ba ci njëkk mooy bàkkaar kuy def bàkkaar dana néew lu muy jàng alxuraan maanaam pour mu taxaw alxuraan day néew lool ak rëy moom daa bokk ci bàkkaar yi mag yi rëy moom baaxul ba tey ak rëy ku nekk ci yow itam nga taxaw alxuraan dana jafe lool ak am fo maanaam koo xam ne rek fu mu toll day fo waaw kooku moom
moom tamit noonu kasaalika ak bëgg àdduna ak sukkandikoo mbindeef yi bañ sukkandikoo si borom di sukkandikoo ci mbindeef yi ak doye di yaqiin koo xam ne ak yaqiinam daa doye di lool waaw ak topp bidaa yi rek nga topp bidaa yëpp mooy juróom-ñaar yooyu nga xam ne ku nekk ci yow dana néew lool looy jàng alxuraan kon nag yàlla na ci yàlla musal ci juróom-ñaar yooyu ba mën a nekk ci ñun. mbokk yi loolu mooy tomb bu njëkk bi ci tomb bi Serigne Touba yi tomb bi Serigne Touba yi itam da ngeen ko am ci samedi bu ne ci weeru koor yi incha allah ñu ci ànd ak bàyyi Serigne Abdourahman ci njàngalem Serigne Abdourahman rahimahullah ñoo ngi leen di dig daje ci beneen vidéo incha allah woy leen di abonné